bi ci des jóge ci kilifa goo xam ni yaakaaroon nañu ni moom niveau am dépassé na di wax yooyu wax muy sëñ Moustapha Sy Moustarchidine ndax respecté nañ ko lool bërki démb rek mbokk yaa ngi ñëw fii di ma laaj ci diggam ak sëñ Modou Kara ma wax ci wax yu rafet ya ma xam ca seen diggante wax lu rafet li ma xam ci moom mais wax ji mu wax ñu dégtal ma ko démb mais kenn mës a gis wax ju toll noonu jooju wax dara gënu ko di tooñ Cheikhul Khadim ni mu toll ak ni mu jeexee ci yàlla ak ni mu gëmee yanant bi alayhi salaatu wasalaam nan lay jële mbindeef di ko doxale ci digganteem ak yàlla ngir mu koy seereel ëllëg kudul yanantu yàlla Muhammad loolu day dàqi waxi sëñ Tuubaa xanaa sëñ Tuubaa moo bind ci xalimaam wax ni yàlla lay waxal mu ni ko laa taj'alanna bayni wa baynaka abad waasitatan siwal muqaddami sanad yow yàlla sama boroom azza wa jalla man Cheikhul Khadim maa lay wax ni bul def sama digganteeg yow benn intermédiaire bu mooy sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy intermédiaire am ci yàlla Sëriñ Tuubaa moo wax ni baana li kulli man lahu maqulu am na wasilati huwa rasulu benn wasila laa am bu may jokkale sama digganteeg sama boroom muy yenantu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nga àgg ci ni sa maam la tànn ngir mu seede ko digganteem ak yàlla da ngay xool boobu wax Sëriñ Tuubaa bu demee bay tànn yéen du am ngeen ful la wax ni seen tarixa ku ngeen ci yaakaar amul droit di dem ci beneen wàllu yi dafa wuti ci dara yéen a ko wax waaw ñun nag ñun duñu am ful la kon ju tol noonu Sëriñ Tuubaa bu demee tey jii bay wut ku ko témoigner ci yàlla mënul woon a woo baayam bi nga xam ni mooy Sëriñ Mbàkke Kajoor te mate ko sëkk te sëñ Tuubaa ni dem na ci bàmmel te yóbbuwaalewul bàkkaar yóbbuwaalewul bor moog Maam Mor Jaara borom saam kon na woo baayam boobu wala mu woo magam Maam Mor Jaara borom saam réew mii nu nekk ku dàq jàng Maam Mor Jaara yeewoo fi ku ko ëpp xam-xam yeewoo fi ku ko dàq jullil yàlla yeewoo fi ku ko ëpp wilaaya yeewoo fi te moog Sëriñ Tuubaa bokku lépp ñaari wéejur di magi sëñ Tuubaa mage ko ñaari at ba jëm ci ñett te Sëriñ Tuubaa tànn ko sax moom ne ko yaay nekk sama waasita yi sama diggante ak yàlla sama borom kon nañu arrêté yenn wax yi bëgg sa gàmmu neex waxtaanal ci sa maam waxtaanal ci yananti ba doyal waxtaanal ci sa xam-xam am nga ko waaye nag pas-pasu jàmbur kenn du ci dugg Sëriñ Tuubaa ni mu toll ëppante naag di dem di wut benn kilifa naan ko yaa may intermédiaire ci kilifa goo xam ni rawoo sëñ Bamba magoo Sëriñ Tuubaa gënoo koo am yàlla dàqoo koo jaamu yàlla day mel ni Sëriñ Tuubaa dafa jaaxle ci njabootam dafa xamul nu mu leen di def ëllëg bay dem di ñaan ko wutal intervention nga àgg ci naan nee na nanga ma témoigner sama digganteeg sama borom ni teg naa leen ci sunna ak ci istiqaama mu ni ko bu fekkee tamit wàcce nañ ko dinaa ko seere xam nga ji wax fan la tege ak ban bayit nga indi bu dëggal ji wax tegewul fenn Sëriñ Tuubaa am ñu jeex tàkk ci yàlla bu demoon bay wut seere mu defar ñu seere ko sëñ Mbàkke Buso mën na koo seere digganteem ak yàlla borom Daarul Muxti mën na koo seere sëriñ Isaa Jenn mën na koo seere sëñ Mandumbe Xabbaan mat na ko seere sëriñ Daaru Asan Njaay mat na ko sëñ Mouhamad Lamine Gueye Jammooy mat na ko fii ma toog mën naa cee lim junniy mag te sëñ Tuubaa jëlu ci kenn seere ku koy seere digganteem ak yàlla yanantu yàlla Muhammad képp la sëñ Bamba joxoñ kon wax yi nañu ko arrêté tooñ baaxul pas-pasu jàmbur kenn du ci dugg ku nekk bàkkal sa kilifa lu la neex takkal ko ci garaat waaye nag dugg ci pas-pasu jàmbur ak créer ko ay wax loolu day yàq defarul ak respect bi ñu leen jox lépp nag lu ëpp na ku nekk gëm la nga gëm te bañ di tooñ yàlla bëggul kuy tooñ te wax yi dafay bëgg a ëpp diiru gàmm gi bi mu ubbee ba léegi waxi gaaral rek nit ñi sànni ay traak ay waxu gaaral ak di soppi bayiti sëñ Tuubaa di ñu tudde ay dofak di ñu tudde ñu tardé waaye bu nu dofeet d'accord nañu sëñ Tuubaa la ñu gëm defe naa ne ay millions de personnes mënuñoo bokk ñëpp dof ñëpp mënuñoo bokk réer jàng nañu ñëpp mënuñoo bokk ñu jàppalit bokk ci liggéey bi dañoo liggéey nañ ñu bàyyeeg sëriñ Tuubaa comme nun noo ko gëm ñoo ko doyloo noo ko yaakaar moo nuy jariñ lan ci musuñu ko feneen nan ñu bàyyeeg moom rikk waay ñun li ñu mus doy nanu li ñu gis ci moom moo nu doy àdduna ak àllaaxira ku am sa mbaax téel mbaaxu sëriñ Tuubaa nu ñor waaye nag dootul may kenn yoon wi ngay jug di sànni ay traak ak di sos ay wax ngir bëgg di dugg ci sunu pas-pas duñu ko may kenn koo mën a doon boo ko waxee dinañ la tontu waaw ngeen baal nu àq yooyu wax dañu ko mënta denc ndax dafa ëpp li ñu waxal sëñ Tuubaa dafa bari yiñ ko sosal bari tayit nag bañ sëriñ Tuubaa ku ko def yàgg yàlla keppa
te sëñ Tuubaa nii mu mel ku mu metti ci coono nga jëm ndax li des ci àdduna yàlla ko may xol yi da koy gën a bëgg dañ koy gën a gëm dañ koy gën a wóolu dañ koy gën a yaakaar lu ñu liggéey jox njabootam moom képp lañu yaakaar sunu dund moom lañ ko jox calculé wuñu amuñu esprit cartésien gëmuñu keneen sëñ Bamba rek la ñuy gëm kenn mënta wàññi sunu pas-pas ci Serigne Touba da ngeen di sonn rek damaa yaakaar ni ku ni jullit nga nii Serigne Touba mel lu baax li nga xam ci moom dangaa war di ko wax soo ko mënut nga noppi waaye bul jéem a indi ay wax yuy tilimal déedéet ça ne passe pas. bu ñu demee ba les français am na mbokk ma dégg ma naan sunu sëriñ bi yendu ci tubaab du ci fanaan ñun ci sunu sëriñ yendoom googoog fanaan gi moo nu libéré nun bu ci see yenduwul woon musiba am de Serigne Touba dem gi mu demal géej dem gi mu ci demal islam moo tax tey islam sauvé wu bu nu ñëwee damaa yaakaar ni ci kër nara toj kër ga tiim lii na ki ngànnaay ni ku yëngatu ñu rey jàmbaar ji jug ni man maay dem dañoo jàpp sama njaboot otage damay dem pour libérer leen bu leen libéré ba ñëw ku ko taggul waroo koo xarab loolu laa yaakaar te tubaab yi nga xam ne ñoo ko yóbbuwoon de ñoom de yebuñu sëñ Touba yebewuñu ko dara de ndax ñoom ñoo dajawaat tagg ko te ku nekk xam na ni un pur français day am honnêteté intellectuelle li ñu gëm la ñuy wax sëriñ Touba tubaab yi ko témoigné du ñu julli li yanant bi alayhi salaatu wasalaam am la am yanant bi xam ngeen ni ñoom Le Bon ñoom Roger Garaudy ñoom Maurice Bucaille ñoom Goethe ñoom Lamartine ñoom Victor Hugo ñoom dañ ko tagg ñoom ñëpp ko tagg te am na ñoo xam duñu ay jullit loolu mooy franchise intellectuelle bu la nit jiitoo même boo àndut ak moom it nga nangu ni ko yàlla def buñ demee ba tubaab di ko nangu Antoine Marc Lasselve France la dëkk te bokk na ci ñi jàppoon sëñ Touba résidence surveillée ci Diourbel nañ dellu ci archive ñun dara lañu sosul lu nu waxal sëñ Touba yàlla ko may 1913 ba 1915 2 ans la resté ci sëñ Touba nee na bett naa ko ci intimité am tooj naa ko guddi tooj naa ko bëccëg mais grandeur bi ma fekk sëñ Touba amul ci kenn ku dul prophète islamique bi ñu waxoon yonentu yàlla Muhammad moom moo bind article mu ngi France bind ci tagg yoo xam ne wax ko sëñ Touba kenn mësu ko dégg benn murit mës ta wax sëñ Touba lu toll noonu nee na sëriñ Touba doole la ji ko sunu yàlla roof yàlla sunu borom roof leer la goo xam ne leeru yanant bi la yor puissance su sëñ Touba xel mënu koo lijjanti ba xam ko nee na gëm gi ko taalibeem yi gëm amul ci benn histoire ñu gëmee noonu seen sëriñ wala seenu prophète nee na ñi ko tuumaal wax ni àdduna lay wut ñoo ko gën a réere sëriñ Touba yàlla yi kese lay wut ju raxul dara l'islam ju set wicc laa gis ci moom mbaax laa gis ci moom xol bu laap laa gis ci moom jëmm joo xam ni mu yéenee mbaax ñi ko yaakaar ñi la ko yéenee ñi ko noonu lii tubaab a ko bind daal ni buñ jëloon doole yanantu yépp ak doole ñi sell ci yoonu yàlla teg leen ci balance yebal lu tuuti ci kàttanu sëñ Touba mu wat leen du seen morom ki ma teg bët loolu dafa wax ni ce Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à expliquer la source et saisir la sympathie. La soumission des hommes envers lui est extraordinaire et leur amour pour lui les rend inconditionnels. Il semble qu'ils détiennent un secret divin et une lumière prophétique semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Les plus injustes des hommes et les plus ignorants sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations, consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Ce Cheikh de Ndiarème se distingue par une pureté de cœur, par une bonté, par une grandeur d'âme, par un amour du bien aussi bien pour l'ami que pour l'ennemi, qualité pour lesquelles ses prédécesseurs l'auraient envié, quelque grand que fussent leur prestige, leur piété et leur sainteté. Je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce Cheikh de Ndiarème que j'ai rencontré au cours de ma vie. kon sëñ Touba kenn mënuñ cee découragé amul moroom sëñ Bay Jaxate nee na ko ku lay def moroom it xam na ni xel yaa ko mën lawet gee waral ñuy dendandoo waaye noonu la ku not gaynde not ségg ak ma far dàq ñay mu daw du soowoo ki bay noppil tewe yàlla gis na la dañu bàyyi coow li ku ne yaakaar la nga yaakaar te bañ a tooñ baaxul ñun sëñ Touba képp a nu ñor ngeen baal nu àq danoo metti mënuñu woon koo denc faawu nu wax ko ñëpp dégg fi nu féete nu ngi sant ñëpp di baalu ñëpp àq di waal ñëpp seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri